alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi alqiyama wa ba'du nuhayyikum bi tahiyyati alislam wa assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu ñëpp te di leen ziyaara di rafetlu kàddu yu fi jàll yëpp. yaakaar naa ne kàddu yi fi jàlloon rek doy na ci kàddu nuyoo ak sant si ñi nga xam ne ñoo fi jàll, waaye di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gi ci suñu ndeyjoor nekk suñu mag nekk suñu sëriñ monsieur Mamadou Bassir sama sëriñ la man ndax bi ma sama waajur si aj baaw sax di dalal jàng da fekkoon maa ngi nekk sama biir néeg yaay sama yaay moom moo woon na ma wil sa bàyyi nee nga dem daal jàng bi ma ñëwee toog Mawlana aj baaw saaxo bi mu dale commencé man ak sama benn mbokk taalibe bi ñu doon wax Cheikh Ndiaye bi mu waxee basin mim mara liif lam la asa xeer waxal ñu ko ñetti yoon dafa woo Mamadou Bassir mii ak Ablaye Cissé may di gannaaw xam naa moom fàtte lañ ko ñun ñaar ñëpp boole maag Mamadou Bassir boole Cheikh Ndiaye ak Ablaye Cissé ne la waxal leen kon sama sëriñ la maa ngi koy nuyu te di ko ziar bu baax te jéggul it fi ma toog sax bokkoon moom ngant rek a tax ma toog fi waaye di nuyu suñu mag di suñu kilifa muy Alaaji Omar suñu war saax wax dëgg yàlla ko baax la yàlla daf ko def gis nga li gën a jafe la ko yàlla defal maanaam borom xam-xam bu nangul nit gis nga borom xam-xam gaawatu nangu te ni ngeen koy gis ni borom xam-xam piir la kaw rek ngeen da wax nii ñëpp ñun moo ñu fa njëkk waaye fu mu toog rek mu ngi yëgati nit ñi di wàccee boppam loolu nag mbaax moo koy def. Sakho ñu ngi lay nuyu di la ziar ak suñu rakk yi Cheikh Ahmed Tidiane Sakho Cheikh Ibrahim Cheikh Mamadou Rachid ak sëñ Mor Ndaw di nuyu nag suñu njaata gi wala boo kilifa kër gi muy Alaaji Sakho di doomu Mambay Sakho moom mooy suñu kilifa ci daara ji moom la yàlla jiital ci daara ji ñun ñëpp ñu topp ci gannaawam ñu ngi koy nuyu te di ko ziara ak kilifa yi fi teew yëpp ñun Seydina Ousmane Cissé waaye di sant tey nuyoo waaye di santaaleel nuyoo ma jóg di ko nuyoo woon suñu dëkkandoor yii muy soxna Fat Ndiaye ak suñ Fadlu ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak ñaareelu suñ Fadlu boobu gan googu mi Ndiaye mu ngoogu ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax lii di leer ñoo ko leeral ñoo la ñuy tibbee ñam di indi ci daara ji soxna Fat Ndiaye nekk yaayu daara ji di leen dimbale daa taalibe ku ne xam na ne neexutu dëkkal kon suñu defalee loolu war nañ koo sant gërëm ko ñu ngi koy sant di ñaan yàlla sàmm ko yàlla aar ko ak njabootam yëpp di jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ku guddee nag du guddal te it dañuy cof rek ndax xam naa ne guddi na ba pare waxtaan moom du fi mën a xaj Mouhamed Nasir njàng yi masha Allah yal na yàlla gën a dëgëral baat yi yow ak ñoom moo faa tex ak sama waa kër maam yële nga xam ne waa kër Cheikh Abdoul Wahid sama niyaay yebal leen fi ñu ngi leen nuyu bu baax yi tamit masha Allah ñoom Seydina Ousmane ak ñëpp ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy xam-xamu maarifatu billahi ñu si junj avant loolu yi ki nga xam ne moom lañ tuddee guddi gi muy suñu mag di suñu kilifa di suñu sëriñ Mouhamed Nasir bi ma woy wolofal sànq dafa am lu mu wax mu ne xaw ma lan na magam mi waaye yërëm na rakkam yi man yërëm na rakkam yi laa soxla yërëm na rakkam yi man rakkam laa te wallaahi xam naa si dara loolu moom mën naa la ko seedeel sax su woyu nga wax man mën naa ci seede sant nañ ko gërëm nañ ko te li nga wax moom la Cheikh Ibrahima bi waxoon ci téeréem bi mu ne bi ñu woy suñ sam su mu ne man lam yasal yansuru li abada kullihim yuhyil quluba bi qawlillahi war rasul dana parce que mu ne lahul fawadilu qad kaana zawahiratun anna al fadaila inda samsi miras dégg fa yàlla loolu masha Allah mooy kàddu yu rafet ci mu wax ko ci magam jooju kon xam-xam bi ñu wax muy xam-xamu maarifatu billah
nga xam ne Cheikh Junaydi dafa waxoon ne bu ñu xamoon xam-xam bu gën a tedd xam-xamu maarifatu billah Junaydi mu ne bu ñu ko xamoon ne am na fenn ci suufu asamaan konoon dañ jóg dem wuti ko nee na law naalamu anna taxta adima samaa'i asrafu min haza al ilmi allazi natakallamu fihi ma asxaabina la saaytu ilay bu ñu xamoon xam-xam bu gën a tedd xam-xam bi ñuy wax ak suñu taalibe yi ñun dañu jóg dox dem wuti ko loolu Junaydi waxoon léegi nag Junaydi li mu wax noonu kon lay soññ ba mooy ñaka xamut nañ jóg dem wuti ko te kër Mawlana Saaj Ba Sakho am nañ ko xam nañ ko te doy nañ imam Saasili dafay wax mu ne xam-xam moo boobu nga xam ne mooy maarifatu billah ku si dul dugg ku ko amul dafay dee ci nur ci bàkkaar te yëgu ko loolu moo si métti maanaam da ngay nekk ci bàkkaar te yëgu ko li nga jàpp ne mooy yàlla ak li nga foog sa pas-pas bi ci boppam fa nga ko teg moo baaxul maanaam mooy fondement bu baaxul ne man lam yataxalqal fi ilmina hada maata musran ala al kabairi wala yasma ku jéemut a xam yàlla di nga am pas-pas boo xamante nii baaxul te bàkkaar la te yow jubloo ko si woon mooy la alxuraan bi wax wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'an moo lay mujjee dal kon li muy tegtale mooy jóg wut ko te it lii njëriñu sëriñ bi parce que fi mu lay fekk dafay fekk taalibe bi ñu tënk ko ci xadratul islam ñu nekk ku ñu jéngee gëlëm réer sikk sàkk ëllu sariya boo yemee ci sariya ci sikki sàkk rek ngay ne sikki sàkk rek ngay ne léegi nag loolu la la ciy dimbale mooy dajee ku la gindi sikki sàkk rek ci ngay nekk te xol bi du ball ci dolleeku gëm yàlla xol dafa war a dolleeku ci ngëm yàlla Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Baye Niass bu tarbiyewaan ba génn dafa naan alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw ba nga xamee ne xeetu yonent yàlla Muhammad tey am na si kenn koo xam ne sa xol dolleeku na ngëm yàlla loolu la daan wax kon dañuy wax ñoom borom xam-xam yi sax heure Sofia ngi ne kullu man sadaqa bi hada al ilmi fahuwa min al xaasati wa kullu man fahimahu fahuwa min xaasati al xaas wa kullu man abara wa takallama fihi fahuwa min an najmi alladi la yudriku wal baxru alladi la yanzil ñu ne koo xam ne dafa dëggal xam-xam bii kooku xaas la koo xam ne dégg na ko comprendre na ko kooku xaasu xaas la moom ki koy tekki di ko wax nag kooku moom mooy ku kenn mëntu jot mooy naj moom boo xamante ni kenn mënu ko jot te mooy géej gu amul tefes te Mawlana Aj Ba Sakho te la sóobu woon ba ne lënta tuñu réeree tuñu tus laaj ma seen ma wax loolu fees ndaw ko ndaa bi jox na ma sas daa ko bay ànd ak sawar dañuy wax sax ne iza ra'ayta man futiha lahu fi tasdiqi bi hada al ilmi fa basiru boo gisee ku yàlla ibbi ci xam-xam bii bégal ko soo gisee ku ko dégg ñee ko soo gisee ku koy wax màggal ko soo gisee ku koy wéet nag da nga koy daw fa firra minhu firaaraka min al asad wahjuru tey xam-xam la boo xamante ni du bu ñu tudd rek ci làmmañ waaye dañ koy amee ci zawq ak vut wa innama huwa al azwaq wa wujdan ba tey duñ ko jëlee ci këyit wala yuqasu bil awraq bu doon ci këyit rek konoon yaakaar naa bañ béykoo ca daara ja rek yaakaar naa dañ pare de ñoom Ibrahima génne Arafat ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Sakho génne te njigéen rek mbir mi day mat ñu génne sëñ ma mat waaye wala yuqasu bil awraq wa innama huwa bil azwaq min ahli aswaq boobu dañ koy jëlee ci ahli aswaq te duñ ko amee ci xiila ak xaala waaye wa innama yuqasu min xidmati rijaali wa soxbatu ahli kamaali dañ koy jëlee ci liggéeyal góoru yàlla yi ak ànd ak góoru yàlla yi loo tax dudu yàlla di wax ne wallahi ma aflaha man aflaha illa bi soxbati man aflah ñu ne gën nañ ko du texe mukk
lu koo xam ne da ngaa àndaale ñi nga xam ne dañoo texe parce que ñi nga xam ne dañoo texe ñoo la mën a dimbale xam nga alxuraan dafa indi ñeent laa ilaha wala ñett laa ilaha illallah maanaam ñett tawxiid la indi tawxiidul mubtadiin ak tawxiidul mutawassitiin ak tawxiidul kumma tawxiidul mubtadiin mooy laa ilaha illallah kooku tawxiidul mubtadiin la ñoom loolu lañ mën a wax amul benn buur bu dul yàlla waaye mutawassitiin yi ñoom seen tawxiid mooy laa ilaha illa ant loolu mooy seen tawxiid ndax ñoom dañoo nekk ci maqaama suhuud dafa muqtadaahu al xitaab yaakaar naa de suhuud comme seen lu ñuy sàkk mooy xitaab moo tax laa ilaha illa anta la ñuy wax amul benn buur bu dul yow waaye kummal yi ñoom ñoo gën a kawe ñoom laa ilaha illa ana la ñuy wax laa ilaha illa ana amul buur bu dul man ñoom loolu la ñuy wax ne nii ana allahu laa ilaha illa ana ndax ñoom dañoo nekk ci maqaama fanaa comme ni ko sama bàyyi doon waxee sànq sa xasida Hamza bi maa ngi koy dégg mu ne innal fanaa huwa al baqaau la dayhim waaw innal fanaa huwa al baqaau la dayhim masha Allah xasida bi neex na lool foofu lañ toll ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñu yore tawxiidul kummal ci foofu la Abul Abbas al Mursi nga xam ne mooy sëriñu Muhammadul Busayri yi daan wax na bu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàddu woon lu toll ne tarfatal ayni du ma compter sama bopp si jullit ñi law xaaba anni rasulullahi tarfatal ayni la ma addatu nafsi min al muslimin loolu daan wax mooy sëriñu Muhammadul Busayri yi mu woy Hamsiya ak Burda Abul Abbas al Mursi moomu am ñu wax Mursi yi moom la sañoo daw di wax comme ni mu tekkalee ñetti tawxiid yooyu loolu la amee si ñetti suhuud yooyu moom la sañoo daw di woo fi maqaale Ahmad al Marsi alayhi ridwaan min al adi nekk na ci waxu Ahmad al Marsi tasiruhu naasu salaasatu rijaal moom dafa détaillé teqale nit ñi si ñetti xaaj qawman yarawna ma lahum li zil jalaal hum amatu am ñoo xam ne dañuy gis li ñu am ci yàlla kese wa saadatul ibaadu isum yusaahiduuna mal muraad saadatul ibaad ñoom dañuy seede isum yusaahiduuna mal muraadu wa firqatun yarawna ma min rabbin ilayhim wa aynan bi doonil xaybi hum xaasatun amaat beneen firqa boo xam ne ñoom dañuy gis li bàyyeekoo ci yàlla jëm ci ñoom ilayhim wa aynan bi doonil xaybi hum xaasatun wal fudala su ñoo mu ne wal fudala awaddu yarawna ma min rabbihim yuraddu ñoom lépp luñ ñëw rek ci yàlla bàyyeekoo ci yàlla la dellu ñoom newuñ fa mu ne ñun njëkk ñi la wàññi seen tawxiid mooy dañoo gis na ñoom ñu ngi fi yàlla ngi fi ndax soo dawaa indi sana wujud maa wujud xaq bi suhudi loolu leen wàññi ñu ñaareel ñi wala ñeneen ñi des ñoom la leen dimbale mooy gisuñ seen am mun ma xeqoon wujudum lil xaq laa ayna laa kayfa li ahli sëq ñoom keneen nekkul fekk dul yàlla loolu tax seen tawxiid du bokk ak ñeneen ñi ndax ñoom amuñ kenn ku dul yàlla mu teg ci ne nag xam yàlla maarifatullaahi mooy nihaayatul amal loolu suñu woon wax tabaasum lu xubbi la daa mëneen taqal ni maarifatu billah mooy dayob mbébét ku ko am ku nekk am nga la nga doon wut ku ko amul ku nekk loo mënta am amoo dara te mooy moo lay indil bëgg yàlla dafa foor Sëñ Tuubaa wax na ci muqaddimatul amdaax mu ne bëgg yàlla man moo ma teree wàcc yoon maanaam du ma jéng te li ma ko may mooy bëgg yàlla Sëñ Tuubaa loolu la wax ci muqaddimatul amdaax ne nahaanii hubbullaahi ni'mal muhayminu anil maylah maxtira wala xaqu aqmu loolu la Seexul Xadiim wax kon tawhiid boobu dafa kii loolu nag li la ci dimbale mooy mucc ci jaam boo xam ne jullit la te nekk ku ñu yiir da ngay fexe génn ci sinon loolu dafay jàngale ne dafa am jaam boo xam ne dañ koo yiir mu ne kooku ñeenti xaatir ci lay ne wuteeg arif bi ci benn xaatir lay ne dafa mu ne jaam bu ñu yiir dafay nekk am na xaatir boo xam ne xaatiru nafs am na xaatir boo xam ne xaatiru saytaan la
am na xaatir boo xam ne xaatiru malaki la am na xaatir boo xam ne xaatiru rabbaani la loolu mu ne is qalbu abdi muminin maxjuubi xaatiruhu daalul ladal maxbuubi xaatiru nafsin xaatiru saytaani wa xillihi wa malaki rabbaani kon xaatir boobu da nga ciy génn la la ciy génnee mooy nga am kilifa xaatiru nafsi moom leen la lay ëndal wa sahawaatu adatu nafsaani bànneexi kese tulmuru atun haalada rahmaan loolu rek la lay ëndal waaye xaatiru saytaani moom mooy la ne masiyatun xawaatiru saytaani ñu ne lu tax mu ne li annahu fi xaayatil xusraan kon xaatir boobu da ngay fexe génn ci xaatiru malaki moom mooy xalaat yu baax xawaatirul xayri li abdi malakin muallamin musabaxin li malakin min qawlatin wa amalin mamuri min rabbina wa xibbihi maskuri nag xaatiru malaki moom ci lu baax rek lay dem moo xam wax la moo xam jëf la gu yàlla digle waaye xaatiru rabbaani nag moom mooy taalluqun bil xaq si lixsaani wa hibbihi wa xillihi bil xaq taalluqun bil xaq si lixsaani wa hibbihi xawaatiru rabbaani mooy xaatir bi aju ci borom bi waaye xaatiru qalb boo xam ne aarif la xaatiru qalbin aarifin xayrun yamilu anhu aarifin billahi xayrun yamilu anhu taqin naahi li almi bi rabbil matin aarif bi xaatiram fi muy aju mooy ci yàlla du xalaat leneen xalaatam yëpp ci yàlla lay dem ndax xam nga dafa am xaatir am fikra am ibra ñett yi benn bokkut ci alxaatir mooy maa min allahi ilayk alfikra maa minka ila allahi al ibratu mooy natijatuhuma xaatir mooy li bàyyi ko ci yàlla ci yow moom si yow doo doon wax saddiq qutuur waaye fikra moom mooy loo xam ne dafa bàyyi ko ci yow jëm si yàlla fikra suufi yu laa wax nag waxuma fikra ëllu manatiq nga xam ne ñoom dañuy wax naa al fikru sayru nafsi fii ma yaqilu wa sayruha fi xayri taxyilu waxuma ñooñu al fikra bi nga xamante ni moom mooy waa lu tasawuf ñoom loolu mooy seen fikra xibra nag mooy résultat wu xalaat ak li fikra ak li nga xamante ni moom mooy xaatir xibra mooy seen résultat léegi nag lay maye loolu mooy di settantal am ko la dimbali ci yàlla xaatir yooyu am ko la dimbali ci yàlla ba nga mën a xam ne yii daw ni yëpp ay leetar la yu ñu la envoyé pour nga jàng ci wakkat bi dafa ko mën a taamal sutural kainaat fa innaha min al mara'il a'la ilayka rasail laqad qatta fiha law taamalta sataraha ala kullu shay'in ma xala allahu batil nee na settantalal suturul kainaat bindum nekk téef yi nga settantal ko loolu mu ngi bàyyi ko ci mara'ul a'la nekk leetar bu la yàlla envoyé nga xool nit ci sa nurihim ayatina fi l-afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu l-haqq nga xool foofu li yàllay wax ci nit ci ay junj yoo xam ne mu ne su ko wax loolu ba da ngay am kilifa mu gind la ci bu ñuy wax li dañ koy wax pour ñi xamut ñi dem gindi fexe ñi gindi leen moo tax ñuy faral di ko wax te Seexna Tijaan radiyallaahu anhu dafa wax benn wax mu ne radiyallaahu taala anhu mu ne boo xoolee nit in nasarta al insaana yara asluhu zaahirun fi wajhihi boo xoolee nit ki da nga gis cosaanam moom feeñ ci xar kanamam xam nga loolu mooy lan mooy xaaf wal quraanil majiid kon loolu yëpp dafay laaj nga dem ñu gindi la te koo xam ne dañ koo yiir kooku li tax li alxuraan di wax ni mu leeree duy leer si ñi gindee ko wut bi leen yàlla yiiree ba pare seen leeru xel yi la yàlla tëj loolu la maam daa sa baax saahibul libris loolu la wax ni seen leeru xel yi la yàlla tëj moo tax duñ gis
li yàllay wax ndax bu yàlla yawma yafirru mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi nit di daw moromu nitam loolu duñ laajte lu tax bu dee da nga koy yore ak mënoo koo raw nit kese di daw moromu nitam di ko daw comme ku gis gaynde wala bukki wala segg comme ku gis di ko daw noonu ko fay dawee sa moromu nit loolu est-ce que mën naa ne ci wax ci am dafa daw boo xam ne amul raw kon nañ fexe xam li yàlla y wax amin ya rabbal alamin yal na yàlla xamal ni ko amin te xam-xam boobu mooy boo xam ne dafay wàcc suñ tubaab mu ne diraayati min faydi rabbiyal alim waaye riwaayati faydu madinatil ulum maanaam xam-xamu diraaya moom yàlla daf koy sotti muy ñëw amul taxaw waaye xam-xamu riwaaya bi nag ngi bay ko ci madinatul ilmi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii yëpp nag ndax dafa guddi ba pare jarul ñuy gën a guddal sax waaye dañoo war a xam ne dañ yàlla daf ñuy booleet Mawlana Sëriñ Ajuwaaw Saaxo mu dimbale mbooloo woon ci dimbalin boo xam ne yombut a gis ndax nit koo xam ne li nga am ci yàlla kenn mënul koo am li nga mënal nit ñi kenn mënalut leen ko kooku soo ko amee war nga koo jàpp am na ko ko doon wax na ko maqaamukum fillaahi laa yuraamu wa juudukum fi nnaasi fawqa xaatim in qila aynal qutbu tusirul usbon ilayka yaa abal basiri majmao lim laa wa anta bahjatul lakwaani baxda nabi wa seyxna tijaani kooku Cheikh Ibrahima moo booy bu ñu waxee kan mooy xutbu bi baaraam yi dafay junju joxañ kenn muy abal basir ndax moom mooy taaru monde bi te maqaamam ci yàlla waxul kenn am ko waaye defu ko sax ndax doo ko am loolu ñu xam dëgg xam nañ ko tabeem gi moo kawe gu xaatim tabe ci yëpp nag foo dugg di nga fa daje mag mu ne la defal na ma nangam ci côté yëpp nag ku mel noonu buñ ko amee war nañoo jàpp ci moom te yow ma yëfirul maru min axiihi googu ñuy wax bi ko boo sëñ Samsu laajee daf na ko bu bis boobu yegg see ngeen may xam ngay xam kan mooy sa baay ko xam nga wóolu na boppam loolu mu toog ne sama taalibe fu mu mëntoon nekk di sikar wir daam bi am lu si yàqu sama leer man dana ko fekk foofu jàng ko kooku feesul ak leer kooku fees na dell ak leer boo ko amee mu war laa doy kon nañ ngëp ci moom dafa guddi te sama war Basir xam naa ne ma jóg bëgg na mu waxtaan tuuti moom nag neexatu wax loo waaye suñ sëriñ la li ñuy lënt yu bëri moo ñu koy leeral moom masha Allah su ko defee kon mën nañ koo tënk rek ndax dafa guddi ba pare ñu ngi jéggaluwaat bu baax a baax nag ci kàddu yi yàlla baax na buñ paree daal sa Mamadou Basir nga waxtaan ñaanal mbooloo mi yaa fi wutu al xalifa Seydina Aliou Sakho atallaahu umruhu baax na kon su ko defee sa Mamadou Basir wala seen Cheikh ñu jox lañu ko nga door a jox sa Mamadou Basir ndax moo fi wutu al xalifa yàlla na fi yàgg te wér masha Allah xasida bi di ko Cheikh Ibrahima wéy ci wolofal moom xasida bi moom kii na lool jekk na ko lool mooy bi wéy bi bàyyi njoo doon wéy léegi ci wolofal masha Allah di sant ñëpp kon di gërëm ñëpp yaa dafa guddi jaratul jeexaar naa ñi continuer waxtaan wa salaamu aleykum wa rahmatullah